mbaa nekkuloo di jaaxle fooy dem si semaine bi jaaxle amatut de ndaxte Wawaak andi nañ leen seen ñaareelu Sounds of Africa Festival bi war a xewee ca Gafri Park foofu sa Afrique waxtu yi ñu dégmal ko mooy benn waxtu ba juróom-ñaari waxtu si ngoon muy xewee ca ba si samedi daw si leen si mbégte bii ngeen ànd sek ñun si aada ak cosaan ak ay lekk yu neex a ndex ak ay solo yu yaañ ak it live band music yi nga xamante ne si doomi africains yi lay jógee. Yes. pare wuñ de dinañ leen fa amal juróom-ñetti band groupe yuy woy live band music yi nga xamante ne bokkuñ façon cey lii ñàkk faa dem wóorut de lan duma ko laal lu ëpp si juróom benn fukk si ay jaaykat dinañ fa teew fesal seeni bagage di jaay te it am façon yu ñuy joxe te doo leen si fay dara te boo leen fàtte andi seen xale yi ñu ñëw fekkee mbégte bi ndaxte façon foo yu bëri dinañ fa am surtout sun bouncy house bu es bi ak yu si mel ni peinture kanam musical chairs ak yeneen façon kon boog ñëw leen ñu bokk bés bu rëy bi ndaxte dinañ andi Afrique si biir Washington pour ngeen si am leer jokkoo leen ak waa Washington West African Center si 253 235 2132 mbaate ngeen email leen info@wawaak.org mbaate ngeen visit leen si www.wawaak.org